لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. خباب بن الأرت قال شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة فقلنا ألا تستنصر لنا ألا تدعو لنا فقال قد كان من قبلكم يؤخذ الرجل فيحفر له في الأرض فيجعل فيها ثم يؤتى بالمنشار فيوضع على رأسه فيجعل نصفين ويمشط بأمشاط الحديد ما دون لحمه وعظمه ما يصده ذلك عن دينه والله ليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله والذئب على غنمه ولكنكم تستعجلون رواه البخاري. وعن ابن مسعود قال لما كان يوم حنين آثر رسول الله صلى الله عليه وسلم ناسا في القسمة فأعطى الأقرع بن حابس 100 من الإبل وأعطى عيينة بن حصن مثل ذلك وأعطى ناسا من أشراف العرب وآثرهم يومئذ في القسمة فقال رجل والله إن هذه قسمة ما عدل فيها وما أريد فيها وجه الله فقلت والله لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وسلم فأتيته فأخبرته بما قال فتغير وجهه حتى كان كالصرف ثم قال فمن يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله ثم قال يرحم الله موسى قد أوذي بأكثر من هذا فصبر فقلت لا جرم لا أرفع إلى هذا حديثا. mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ñuy nettali jëlee ci yonent mu ne toog nañ benn bés ci kaaba gi qaala shakawna ila rasulillah wa huwa yawma idin mutawassidun fekk yonent a ngi toog ci kaaba gi sukkandikoo benn burdaam boo xam ne moom la amee woon ñu ko gisee mu toog noonu ñu ñëw di ko yonent doo ñu ñaanal yonent doo ñu ñaanal ndimbal yonent doo ñaanal yàlla doo ñaan yàlla mu ñaan yonent ne leen nekkoon na ci ay nit ñoo xam ne jiitu nañ leen ci topp ay yonent yàlla daan na leen nattu ay nattu yoo xam ne nattu leen ko yéen ndax lan mu ne ndax danañ jàpp benn góor benn nit ñëw gasal ko pax dugal ko ci buñ ko ci dugalee ba pare jël si yooyu ñuy daggee xant yi teg ko ci boppam bi di si ba xaaj ko muy ñaari nit mu ne loolu yonent ne loolu def nañ ko ñi nga xam ne dañoo gëmoon yàlla jëkk yéen ngeen ñëwat maanaam ñu topp yonent yi jiitoon mu ne itam danañ jël nit jël ay minchar mooy ay yi jarate jaarale ko diggante yaram wi ak karaw gi di ko jarat di ko métital façon mu métit bu nekk ngir soppi ko jële ko ci diineem ju bees bi mu dugg indi ko ci seen diine ñoom effari waaye yonent mu ne loolu yépp daan nañ ko def ñi nga xam ne weesu woon nañ waaye jaarut seen diggante ñu gëm yàlla ci lañ gën a gëmee yàlla ci lañ gën a jàppee seen diine fekk nag bi ñuy wax loolu yonent ñoom tamit mos nañ ay mbugal yoo xam ne mbugal yu métti lañ ba ragal ne mun naa am mbugal yooyu
bu méttee dina am ñoo xam ne danañ daw yonent nettali leen ni ñi leen jiitu woon daanañ leen def lu gën a métti lii ngeen gis waaye terewuñ langaamuñu ci seen diine ba seen diine yàlla musal ko man tamit maa ngi leen di waatal ci yàlla ne sama diine ji yàlla dana ko tasaare yàlla dana ko matal ba nga xam ne nit dana jógee Medina ba Yaman du ragal kenn ci yoon wi lu dul bukki bu topp ay gàttam waaye amul leneen lu muy ragal lu dul yàlla wala till boo xam ne mu ngi koy topp ci ay gàttam waaye nag li xew mooy yéen da ngeen a yàkkamtee àgg ci yombaay bi rek waaye yomb du mën a am te jafe-jafe amut ndax jafe-jafe bi commencé wut ci yéen ñi gëm yàlla ci jamono bu nekk ñi gëmut yàlla dañ leen di sonnal di leen bugal ngir génne leen ci seen diine ji bees ñu dugg indi leen ci li ñu nekkoon te ñooñu lu nekk def nañ leen ko am na ñoo xam ne tër nañ leen rendi am na ñoo xam ne jël nañ si leen ci seen bopp yi am na ñoo xam ne jël nañ ay jaret yoo xam ne jaret yu weñ yu dëgër la di ko dugal ci seen biir yàpp yi seen deret yi yooyu yëpp def nañ leen ko te taxut ñu dellu gannaaw ci seen diine man tamit maa ngi leen di xamal ne suma diine ji dina tasaaroo boo xam ne nit dana jógee diggante Medina ba Sanaa du am dara lu muy ragal ci yoon wi lu dul yàlla wala ay till yoo xam ne dinañ topp ay gàttam loolu garantie bu yonent defal jullit ñi bu yonent defal l'islam ne l'islam tasaaroo rek loo mën ci def pour ne dangay taxawal l'islam moom la yàlla dimbale ndax yonentam la dimbale wala yansuranna allahu man yansuruhu inna allaha la qawiyun aziz koo xam ne qawi aziz la bu la waxee ne dina la dimbale sa xel war naa dal ndax am na lu mu ko defee koy wax ne dina la dimbale te amul loolu dëgg-dëgg bu la neexee nga gëm bu la neexee nga ñàkk gëm mais gannaaw yàlla la ko wax li nga xam ne yàlla moom lim la wax dina am su ko defee nag saxaaba yu njëkk yi coono yiñ leen daan teg musiba yiñ daan teg ngir génne leen ci lislaam delloo leen ci kéefar yonent ne neen muñ leen loolu te xam ne suma diina ji dana àgg foo xam ne tasaaroo boo xam ne nit dana jógee Makka ba Sanaa ci tukki du ragal dara lu ko dog ci yoon wi wala lu ko tiital wala lu ko xatal du ragal dara yàlla rek lay ragal ak gàttam yi itam ci lii song ko te loolu mooy garantie boo xam ne garantie bu mat la ndax garantie boobu mu ngi dox ba léegi ndax xam ngeen bu baax ci expérience yu dund gis ngeen ne diine yi nekk ci àddina bi yëpp wax nañ ne ñeenti téeméeri diine ak nangam ñi ngi ci àddina bi yoo xam ne nit ñaa ngi leen topp kenn ku nekk yaa ngi topp sa diine ni nga ko gëmee waaye diine yooyu yëpp boo leen boolee ñoom ñëpp seen doole ak seen kàttan dañ ko def pour xeexeeku lislaam ndax lislaam rek mooy diine boo xam ne ci seen biir moo ànd ak dëggu boo xam ne ñoom ci seen bopp amuñ ko moo am jaamu boo xam ne ñoom ci seen bopp amuñ ko moo am liberté boo xam ne yeneen diine yi amuñ ko lislaam liberté bi mu jox jullit doole gi mu jox jullit óolu gi mu ko óoluloo boppam wax gi mu ko wax ne wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib yow yonent buñ la laajee anama ne leen maa ngi nii jege leen lool te jàng ngeen ci alquran lu bëree bëri ak xaalat ud'u lana rabbaka dañ la buñ amaan soxla ñemewu ñoo ñaan yàlla ñoom julli ñi fokk dañuy ñëw ci yonent bi ne ko ñaanal ñu yàlla waaye yonent yàlla Muhammad ci xeetam la yàlla njëkk leen a may am ngeen àq ñaanal seen bopp yàlla ak fu ngeen mën di nekk ak lu ngeen mën di nekk bu ngeen ñaanee yàlla am ngeen ci droit def ko waxtu wu leen neexee ak fu leen neexee waaye nag mu ne yéen a ngi jàmbat da ngeen a yàkkamti rek waaye lu mën di am ndimbal lu rëy mooy ñëw ñeel lislaam
parce que yàlla moo indi l'islam te moo garanti ne moo koy tasaare te moo wax itam laay bi njàng léegi wala yansuranna allahu man yansuruhu te ba léegi dimbale yàlla mooy dimbale diineem ji mooy dimbale diineem ji gëm ko di ko taxawee di ko tasaare waxtu wu nekk fekk àddina fi nit ñi nekk fi mission boobu du wàcc jullit jullit fu nekk rek war naa nekk ci yoo xam ne dafay xemem loo ku nekkul ci diine pour mu mën a fekk si ko ci diine moom loolu mooy oote jëmee ci yàlla waxtu wu nekk boo xamee ne oote xeex léegi jeex na parce que kenn songatu jullit ñi ne du ngeen ko fi defee gannaaw songatuñu ne du ngeen ko fi defee bon xeexatuñ léegi nag lii xew mooy ñu ngi tasaare suñ diine ci xam-xam ñu ngi koy tasaare ci jikko yu rafet ñu ngi koy tasaare ci jëf yoo xam ne képp ku la gis ngay jëf lu mel noonu rek xemem dina xemem pour ànd ak yow ci li ngay def moo tax diine jaa ngi tasaaroo ku teg li gaañu wax ne diine lislaam dina jeex waaye tey la lislaam gën a tasaaroo ndax bër bu set àddina bi yëpp bu set al fokk dina am kenn ku jógee ci diine fekk si lislaam te ku jógee ci lislaam fekk beneen diine amut xam na am na ay caaxaankat nag yoo xam ne ci caaxaan lañ toll rek def leen neex wante bàyyi lislaam comme aqida ne da ngay uti beneen aqida boo xam ne moo gën a dëgër aqida lislaam loolu moom foo mënti dem itam doo ko fa fekk yàlla ji moo moom xol bi yàlla ji moo moom bakkan bi yàlla ji moo moom yaram bi bu ko defee te yooyu yëpp nga ne benn yàlla moo ñett yooyu moo jëmal benn yàlla jafe-jafe boobu xaw ma nu ko nit di làqal ci xelam ba ñett nga mën koo def benn te munoo nangu ne benn bi benn rek la yàlla kenn rek la amul dimbal qul wallahu ahadun allahu samadu amul kenn koy dimbal ba muy taxaw di amal nee na kenn nekku fa moom kenn rek moo fa nekk di liggéey bon nag moo fa nekk di liggéey moo fa nekk di amal kenn nekku fa dimbalewu ko du malaaka du nit du jinne du dara moom kenn rek moo fa nekkoon di liggéey bon nag su fekkee liggéey na bind yëpp yim bind doomu aadama bokk ci waaye doomu aadama ci gën a lëj ndax mooy xulóog moom waxtu wu nekk bu yàlla defee mu ne ko du nii bu yàlla waxee mu ne ko juum nga loolu doomu aadama moo am kattan boobu parce que doole boobu la ko yàlla may ci liberté ne ko forcé wu ma la ci dara man shaa fal yuumin wa man shaa fal yakfur boo bëggee gëmal toppal li nga gëm boo bëggee itam weddil toppal sa weddi waaye du ma la forcé pour ne la kay gëm ma par force bu neexoon yàlla la àllaka baaxi'un nafsak xam nga waaye yàlla ngi wax ak yonentu ne ko yow dangay rey sa bopp ndax nit ñi gëm noppalal sa bopp bu neexoon yàlla ñëpp gëm mu binde leen ñoom ñëpp ñu gëm waaye bu boobaa àddina du am xorom nit ñëpp buñu àndee ci dara amul xorom balaa am xorom rek ute am ute am même ci ute yi sa kër yaag si jabar ak say doom sax balaa kër gaa neex am ay ute soxna si wax lii nga wax lii xale bi wax lii après ngeen ànd def li nga xam ne di ngeen ko def donc wute bi jaal naa ko muxtalifina fii yàlla mu ne maa leen bind ngeen di ute ci kaw suuf si ute yooyu nag am na ute yoo xam ne ute tabax la yëkkati la loolu la am na ute yoo xam ne ute daane la yàq la ute bi nga xam ne ute dëgg la mooy ute yi nga xam ne mi ngi ci diggante jullit ñi xam nga jullit ñi ute yu bëri ngi seen biir moo tax imam Malik a ngi fii imam Shafi a ngi fii Abu Hanifa a ngi fii Ahmad ibn Hanbal a ngi fii ñoom ñëpp dañoo ay gis-gis rek dañuy ute waaye ute yooyu lim dolli lislaam mooy gën a dëgër ndax boo toppee imam Malik topp nga diine boo toppee Abu Hanifata nangu nga diine boo topp koo ci topp rek diine nga nangu moo tax nga topp ko bu ko defee loolu dafay gën a tasaare diine waaye buñ ko xataloon rek tëj ko ci imam Malik kese bu yàggee daf ñuy sàppi dafay du am xorom nit lu mu miin bu yàggee daf koy sàppi boo miinee am xaalis sax bu yàggee am xaalis sax lay sàppi astama leneen bu ne Ibn Mas'ud nettali na jëlee ci yonent ne keroog yow mu Xunayn ci xare yi gën a metti ci lislaam ci la bokk ndax
yonent a ngi jógee Fathu Makkata am na ci ay soldaar loo xam ne musu koo am ñu ànd ak moom lu mat fukki junne soldaar ànd nañ ak moom pour dem Hunayn pour xeex ak yéefar yi nga xam ne ñoo fa nekk bañ demee am ci ñoom julli ni tey de xam naa ku ñu dàq doo ñu dàqee ndax bëri xam nga gémmiñ a ngoog gémmiñ nañ seen bopp tey de ku ñu dàq doo ñu dàqee ndax niiw ndax doole jaa ngi nii nit ñaa ngi nii nangam ak nangam ak nangam bañ demee ba ñaari kuréel yi jàkkaarloo jullit yëpp daw juróom-ñaari nit ñoo fa des Ali ibn Abi Talib ci la bokkoon Umar ibn Khattab ci la bokkoon ak ñeneen ak ñeneen waaye ñëpp dañoo daw wa yawma Hunaynin id ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat summa wallaytum mudbirin yéen ñëpp ngeen daw kenn ci yéen desul fa anzalallahu sakinatahu ala rasul yàlla téye yónentam ne ko yow bul daw taxawal ndax yaay royuwaayu nit ñi boo dawee rek àddina tukki fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal muminin ñi nga xam ne àgg nañ ci gëm waa Badar comme ñoom Ali ibn Abi Talib ak ngandi julli ñu ñëpp kenn bougé wut toog nga taxaw ak yonent ba yonent di wax nit ñi ne bu leen daw fekk li indi loolu mooy ne jam nañ yonent daanu na bim daanoo ñu ne yonent dee na gannaaw moo jiitoon xare bi te dee na kat iblis yéene ala inna muhammadan maqtul ala inna muhammadan maqtul ñëpp dégg loolu ñi ci xare bi dégg na yonent rey nañ ko gannaaw yonent rey nañ ko lu ñu fi defati nañ leen dem si yoon alors bi nga xamee ne def nañ loolu ñoom ñëpp ñu daw ba ay ñu ndaw ñoo fa des ñu mu ñëw yonent ne ñii dawuñ ndax ragal su ni mbaaxee la ñii dawuñ ndax ragal dañoo daw ne ndax man rey nañ ma gannaaw rey nañ ma bon côté bi amatul bopp bon nag na ñibbi mu ne yëkkati leen ma rek ba teg ma ci kaw doj bi bañ séen ma buñ ma séenee ñoom ñëpp nañ dellu ñu yëkkati ko ba yéegal ko ca kaw ba nga xam ne fu ñu toll soon ko mu daal di yëkkati loxoom woote ne ñëw leen ilal jihaad fi sabilillah ña dawoon ñëpp wàññeeku ñëwaat muy xare boo xam ne tàmbali mbaay bi neexul ci jullit ñi waaye tëjuwaay bi nag moom dellu si nañ xeex nañ nangu gañe moom bi ñu war a moom yépp moo tax ci bés yi gën a jafe xare yi gën a jafe xare Uhud ak xare Hunayn ci xare yi gën a jafe yoo xam ne yonent dugg na ci mu ne ba mu ko defee nag ba nga xamee ne xeex nañ ba yonent gañe xeex bi ñu commencé di indi màng yi bi muy indi màng yi nag yonent di ko séddale am nit ñoo xam ne jox na leen lu baree bari ñi mu jox leen téeméeri giréem te ñoo ñëpp daanaka kenn bokk ci waa Medina yi kenn bokk ci Quraysh yeneen arab yi la ko jox ba mu ko defee nag arab yi ñi nga xam ne jotuñ beru di jëw yonent naan yonent li mu def baaxul waaye kii li mu def nii nanga mu ngi xeex ni suñ jaas yaa ngi nii deret yaa ngi nii mu jël alal ji di ko jox ñoo xam ne suñ noonu dañoo ay démb xultu rek comme nit ñi rek xultu am ku ñëw nettali yonent loolu waa ji wax ne ko am na ko wax nangam te loolu ngay def jubluwoo ci yàlla danga cee jublu rek nit ñi tagg la ba mu ñëwee nettali ko yonent kanamam sotteeku mu xaw a yëg ne daal ñu ko wax jam nañ yonent daal di mer ba kanamam gi xonk cur mel ni gaynde wala mel ni bukki kanam gu ñàng la wone su maqa après mu wax fekk dañoo wax ne yonent manduwut ñu waxee yonent manduwut yonent ci la mele nag ba kanam gi xonk cur noonu mel ni kanami rab mu ne
su ma mànduwut man su yàlla mànduwut kan mooy màndu su fekkee man yonent yàlla Muhammad mànduwut yàlla mànduwut bon kan mooy màndu dal di fàttaliku yonent yàlla Moussa ne amoon na ay jamono yonent yàlla Moussa ay saxaabaam wax nañ ko lu nekk xasee nañ ko lu nekk ba ne yonent yàlla Moussa dafa xuuxaan ndax lan ñu wax ko ndax ñoom buñ daan dem ci géej gi sangu ñoom ñëpp dañuy summee ko def seen defal mel yonent yàlla Moussa moom rus na loolu buy sangu dafay dem ba sori leen door a summeeku dugg sangu nit ñi di ko jëwee ne dafa xuuxaanam bi lay nëbb moom la bañ nit ñi gis ko donc dafa ba mu demee ba fa muy sangoo ba summeeku summi tubayam teg ci xeer wi rek xeer wi fëx daw mu topp xeer wi alxajaru sow yaa xajaru sow bi xeer bi di daw rek mu topp ci ba àgg ci biir nit ñi ñu gis ko xam ne xuuxaan ñu ne dikk ñun dañ doon wax rek noonu la ko yàlla setale ba nga xam ne nit ñi xam nañ ne Moussa mi xuuxaan yonent mu ne saxaaba nit yonent yàlla Moussa yi lor nañ yonent yàlla Moussa lor bu gën a métti gi ngeen may lor waaye terewut yàlla dimbal na yéen tamit da ngeen xam ne yàlla dina leen dimbale bam ko defee ba yàlla bañ defee noonu Moussa yonent yàlla mu ne fa sawara yonent yàlla Moussa muñ loolu ñu ko def yépp taxut mu naqarlu taxut mu métitlu dafa muñ rek nangul yàlla bam ko defee nag xadis yi ñu génnee am nit ñi rek xam nga nit ñi dañoo bari wax rek waaye mu ne maa ngi gëñ ne dootuma waxati benn xadis boo xam ne bu ma ko génnee nit ñi dañ ci am werante mën nañoo weddi waxi yonent boo xam ne waxi dëgg la waaye seen werante yi du leen bàyyi ñuy werante loolu moo tax mu ne daal bëgg a tuta wax benn xadis boo xam ne dafay indi ay problème yoo xam ne ci biir nit ñi lay na mu ne qaala rasul ida arada allahu bi abdihi xayran ajjala lahu al uqubata fi dunya wa ida arada bi abdihi charra amsaka anhu bi dambihi xatta yuwaafi bihi yowmal qiyamati wa qala nabi sallallahu alayhi wa sallam inna acdama aljazai maa cidami albalai wa inna allaha taala ida axaba qawman ibtalaahum fa man radiya falahu rida wa man saxita falahu assaxatu bokk na ci parce que ndax lislaam ak yépp jubbanti jikkoy nit ba mu rafet mën a jëflanteeg moroomu nitam ci moroomu jullitam ak moroomu nitam sax ndax yàlla bëgg na nga rafetal jëmee ci éefar yi fekk tooñuñ la buñ la tooñee bu la neexee nga fayu waaye buñ la tooñut nekkal ak moom ci jikko boo xam ne jikko bu nit attan la jikko yooyu nga xam ne nit attan la ci la lislaam di ñuy jàngal toujours loo xam ne dañ ciy jëlee jikko yu rafet yoo xam ne danañ ci mën a jëflante suñ diggante ak suñ bopp danañ ci mën a jëflante suñ diggante ak ñeneen te loolu yëpp jàngoon nañ barki démb ne ñu ngi ciy àggee ci mën a muñ luñ la teg metti na la waaye nga muñ ko ngir yàlla mu ne boo muñee ngir man yàlla dina la fay loo xam ne foogoo ko munoo koo gént qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika lahum salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humu almuhtadun loolu yépp yàlla mu ngi koy may jaam bi nga xam ne yàlla natt na ko mu muñ natt boobu te yàlla tax mu muñ ko muñu ko mu pour keneen muñu ko pour wane ne man jàmbaar la muñu ko pour wane ne man dama am xam-xam daf ko muñ rek ngir yàlla boo muñee ngir yàlla nekk ak yow
waaye boo muñee leneen lu dul yàlla rek xamal ne li la dal dafay gën a métti te dara du la ko fajal moo tax mu ne su fekkee yàlla bëgg na ci benn jaamam yiw mbaax ak kawe ak yëkkatiku daf koy xamal lan mooy yiw daf koy xamal lan mooy yiw su la yàlla xamalee lan mooy yiw ba pare tàggatal la nga mën cee soobu di ko def dëgg-dëgg yàlla na mën a ci yow yiw wa ida arada bihi asharra amsaka anhu bi dambihi su fekkee safaan la bëggu ci nit ah mën nga wax amsaka anhu bi dambihi su fekkee safaan la bëgg ci nit itam daf koy bàyyi rek yi muy def ci ay bàkkat ak yooyu yëpp mu di ko gën a neexalal di ko gën a rafetal di ko gën a yombalal muy xóot ci biir ay bàkkaatam rek di xóot ci biir ay bàkkaatam rek ba bés boo xam ne ñëw na day ñëw na te tuubam jeex na ndax waxtu bam doon tuub weesu na ba tuub jeex na ko defee nag kooku bu ko defee bàkkaatam yooyu nga xam ne moom la ko yàlla di jàppandal mu di ci dugg muy dugg nu mu gën a neexee nu mu gën a kii rek yàlla yombalal ko ko ñemeloo ko parce que bàkkaat dafa raglu su ko defee bala ko nite def rek ala fokk dina am ci biiram yëg-yëg doole goo xam ne du xam fu mu jógee yàlla ko def ci moom pour ñemeloo ko li muy def mu gën cee dugg baax xaw ma yàlla xaw ma seytaane yi dugg ci moom rafetal ko ñemeloo ko ba nga xam ne ñeme na ci dugg te du yëg ne lim doon bañ dugg na ci teegu ko ko defee moo tax bàkkaat yàlla mu ne su fekkee nag nuur nga ci sa bàkkaat ba ñet tikki ba yàlla rey la ci bàkkaat boobu yowmal qiyaamati ngay dem nag yàgg yàlla ngeen réglé ko foofu te xam naa boo jékkee nag di xisaabanteeg yàlla xaw ma foo jëm ndax sa xam-xam dafa ndaw xam-xam yàlla dafa yaatu وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن عظم الجزاء مع عظم البلاء إن عظم الجزاء مع عظم البلاء yàlla dina may jaamam waaye lu mu koy may yépp itam mu ngi boole ak may yooya ay nattu ndax yàlla bind na seytaane indi ko ci àddina bi jox ko rôle boo xam ne moom la war a def ci àddina bi rôle boobu muy def ci biir nit ñi rek la koy defee du ko def ci biti nit ñi du ko def ci malaayika yi du ko def ci seytaane yi mais ci nit ñi rek la koy def su ko defee nag ak li yàlla may nit yépp ci kawe ak mbaax ak yëkkatiku ak def lu baax terewut ngi ànd ak seytaane soo xam ne daf ko bëgg a yàqal loolu muy def seytaane mun na ko yàqalee yow de war nga sant yàlla tey def nga lu baax seytaane moo la ko wax la yow de war nga sant yàlla tey nangam ak nangam ak nangam nit ñi wax nañ ci yow nangam ak nangam war nga sant yàlla bu duggee ci sa bakkan bi seytaane moo la koy def loo bëggoon naa def lii ci lu baax nangam ak nangam ak nangam seytaane jaar si digganteeg loola ba doo ko mën a def su ko defee nag nit nu mu gën a bëggee lu baax bëggee def ko lu baax noonu la balaa di gën a màggee ci moom ndax ku tekkiwu dara ci yàlla du ko nattu law kaana fi dunya tusawi janaha ba'udatin inda allah ma zaaqa fiha kafirun shirbata ma'in gis nga yoo ni mu oyofee mbaggam moo ko gën a oyof mu ne su fekkoon ne àddina em na ni mbaggi yoo ca yàlla bon yéefar du fi mos guuxu ndox waaye àddina du dara su ko defee am na yoo xam ne yeneen ndaaya yoo xam ne mu ngi fay wax naan su taxutoo nag yërëm leen bon yéefar yi seen néeg yi ay urus lay doon seen escalier yi ñuy jaaree dugg seen néeg yi urus ak xaalis lay doon waaye yooyu yëpp bañ naa leen ko defal ndax bu ci seen xel aju waaye bu taxutoo nag loolu duniya àddina ak réyam ak neexaayam yépp emut ni mbagg yoo ca yàlla su ko defee te loolu boo demee yàlla may na jullit ñi ñu xam ko ñu mën ko parce que ndax jullit
dëgg-dëgg joxe moo ko gënal jël jullit boo gis rek joxe moo ko gënal mu jël maye moo ko gënal di ñaan su ko defee nag waaye su fekkee yàlla may na la natt na la bon nga xam ne ñun ñëpp bokk ñëpp ba ma ñëwee di la laaj voilà sa ñoo ko bokk jox ma suma wàll rek la ndax julli lañ te loo julli ñi ñoo bokk yëpp innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum te islaax bokk na ci dimbalante jàppalante te ki ngay jàppale bu mu yëg ci sa kanam ne danga koy yëgal ne man maa la jàppale ah joxal rek mu jeex utu ci dara buggoo ci ngërmaande buggoo ci sant buggoo ci ku la xool sax ba ci gis naa li ma def yooyu yëpp buggoo ko parce que defoo ko pour moom yàlla mi la sant ne def ko yàlla moom ngay defal su ko defee yàlla moo ëpp pay te moo ko am moom moo lay fayal boppam moo tax mu ne ku yàlla di bëgg a dimbale ci àddina daf lay jàngal yiw nga xam lan mooy yiw sa digganteeg sa bopp yiw sa digganteeg sa mbokk yi yiw sa digganteeg nit ñëpp ci àddina bi yiw sa digganteeg loo mënti def rek def ko ci kaw yiw def ko ci kaw mbaax def ko ci kaw ay teggiin yoo xam ne ku la gis rek dina la bëgg ndax kuy def lu baax nga gis ko bëgg ko ndax lu baaxam loolu ubbil nga sa bopp bunte aljanna ndax lu baax laa ko bëggee bu demee aljanna moom yóbbaale la ndax lu baax loolu nga ko bëggee kon nag bu la yàlla ubbilee buntu mbaax daf koy ubbi rek du ko tëj ba ilaa yawmil qiyaama ba ilaa yawmi diin su ubbilee buntu yiw nag buntu safaan ba tey safaan boobu moom ngay topp rek ba ngay demee safara yàlla insha Allah musal nit nag kemb nit darajaam toll rek noonu la ko yàlla di nattoo nit ni mu toll ci darajaam noonu la ko yàlla di nattoo su ko defee natt yu metti mooy dal wali yu yàlla yi gis ngeen ci taarix lu nekk teg nañ leen ko li ñu wax ne daan nañ ko def saxaaba jullit ñu njëkk ñi def nañ ko wali yi ci seen biir dund am ñoo xam ne dañ leen a rendi am na ñoo xam ne dañoo gas suul leen te deewuñ ak yëpp ngir lu tax ngay wax ne am nga lu ma amul ci yàlla te fekk am na loo amul ci yàlla ndax boo amoon lim am ci yàlla doo ko def noonu nga ko def yàlla dina jaar si digganteeg loolu voilà bon nag ni nit yem ci yëkkatiku ak gëm ak mbaax rek noonu la nattoom di méttee ak noonu lay yëkkatikoo ndax yàlla nee na bu ma bëggee ay nit dama leen di nattu ndax lan li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan su ko defee jëf ju baax jooju nga xam ne moom la yàlla di xaar ci yow nga def ko jafewut lu yomb la xam nga taseeg nit ne ko salaamaaleykum mu ne la maaleykum salaam yiw a ngoog mbaax a ngoog ku ko njëkk a def sa morom kooku moo ëpp yiw buñ tasee ñun ñaar ma njëkk laa wax salaamaaleykum am na loo xam ne amoo ko yow maaleykum salaam nga may tontu am nga lu tolloog loolu am na ay jamono yoo xam ne waaleykum salaam moo ëpp yool salaamaaleykum waaye am na ay jamono yoo xam ne itam salaamaaleykum moo ëpp yool waaleykum salaam loolu yëpp ci mbaaxinu yàlla ak toujours yàlla dafay tappal nit médaille yàlla dafay tappal ni ñuy tappalante médaille ci àddina yi noonu la yàlla di tappalee médaille ay jaamam ci lu baax loo xam ne def nañ ko bokk na ci salaamualeykum waaleykum salaam lu kawe la yonent ne bu ngeen ko defee yàlla baal na leen bàkkaatu ñeen fukk yi nag firiwuñ ko borom xam-xam yi wax nañ ci ñeen fukki fan ñeen fukki at nangam ak nangam wax nañ ci wax yu bëree bëri waaye yàlla dina la baal bàkkaatu ñeen fukk yëkkati la darajaay ñeen fukk waaye ñeen fukk la wax waaye firiwu ko waxul ndax ñeen fukki at la wala ñeen fukki fan wala faman ku yàlla teg nattu nga gërëm yàlla nangul ko yàlla dina la gërëm dina la nangul boo man saxatal koo xam ne nag jàmbatu nga ne yàlla bàyyal ak sa jàmbatu ba xam lu mu lay jëriñ jàmbatu bi jëriñu la dara
da ngay wax ba sonn rek waaye kenn mënu laa teggi loolu xam ne yàlla teg na la ko waaye boo ko delloo ci yàlla nag xam ne yàlla moo ko def seetal pacte boobu ngay def si diggante ak yàlla bu sew boobu yéen ñaar rek yaa yow rek yaa ko yëg ak yàlla mi ngi koy defal nga xam ne xam na lu nekk gërëm naa nangu naa lii ma yàlla teg su ma digganteeg sama bopp te doo ko wax kenn jarul nga di ko publier nangu def ko ci sa xol rek nangu ko da nga gis ne waxtu woowa xaritu yàlla nga waxtu woowa loo tàllal sa loxo jëmee ko ci yàlla ñaan ko yàlla dina la ko may ndax waxtu woowu jébbalu nga jébbal bu set wecc boo xam ne dara raxu ci dangaa dellu ci yàlla rek te yàlla boo ci delloo rek fekk fa yàlla mi nga xam ne moo wax ne wal waliyul hamid wal waliyu alhamid waaye boo naree di jàmbatu nag yàlla faale wu la lay bàyyi sa jàmbatu rek wa an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala kaana li ubay kaana li abi talxata radiyallahu anhu kaana ibnun li abi talxata yashtaki fa xaraja abu talxata fa qubida assabiyu falamma rajaca abu talxata qaala ما فعل ابني قالت أم سليم وهي أم الصبي هو أسكن ما كان فقربت إليه العشاء فتعشى ثم أصاب منها فلما فرغ قال وارو الصبية وارو صبية وارو الصبية فلما أصبح أبو طلحة أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره فقال أعرستم الليلة قال نعم قال اللهم بارك لهما فولدت غلاما فقال لي أبو طلحة أحمله حتى تأتي به النبي صلى الله عليه وسلم وبعث معه بتمرات فقال أمعه شيء قال نعم تمرات فأخذها النبي فمضغها ثم أخذها من فيه فجعلها في الصبي ثم حنكه وسماه عبد الله متفق عليه mu ne ku ñuy wax ibnu abi talxata doomu abu talxata moo amoon métit bu ko métti feebar si biiru feebar na daal abu talxata génn ñëw di ko seet si bi mu ñëwee di ko seet si fekk xale bi deena fa qubida alayhi deena wala ma rajaa abu talxata qala ma faala ibni ba mu delsee ba mu génnee dafa abu talxata dafa génn bi mu génnee rek xale bi dégg naawam bi mu dellusee dale ne suma doom ji nu mu def jabaram bu ñuy wax umu suleymin te mooy yaay xale bi ne ko léegi gën naa dal na meloon maanaam yëngatuutu gën naa dal na meloon fa qarabat ilayhi al asha dal di koy indil reer mu reer ba pare dal di tëdd ak jabaram doom jaa ngi dee suulaguñ ko waaye reer na tëdd na ak jabaram ci guddi gi bam pare ci li muy tëdd ak jabar ñu suul xale bi bañ xëyee nag abu talxata ñëw ci yonente Yàlla Muhammad dal di koy nettali li xewoon nettali ko li xew yépp yonente ne ko ah tëdd nga ak sa jabar ci guddi gi mu ne ko waaw def naa ko kay yonente ne yow yàlla na nga leen barkeel ñoom ñaar maanaam jëkkër jéeg jabar ji yàlla na nga leen barkeel mu ne ca tëdd boobu mu tëdd ak jabaram jooju yàlla may ko ci doom bu góor ba mu amee doom bu góor bi abu talxata wax jabar ji ne ko jëlal xale bi bañ yóbbu ko ci yonent mu jël xale bi ba ànd ak moom ñëw ci yonent bi mu koy indi nag daf ko joxaale ay doomi tàndarma ne ko boo demee jox ko yonent sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko indee ci yonent nuyu ko yonent ne ndax ànd nag dara mu ne ko ànd nag ay doomi tàndarma yonent ne jox ma mu jox ko doomi tàndarma yi yonent yéey ko
léegi ko ba mu mokk mu génne ko dugal ko ci gémmiñu xale bi dal di koy ñaanal yàlla yàlla def ci moom barke dal di koy tuddee Abdullah tuddee xale ba Abdullah moomu bokk na ci Abdullah yi nga xam ne ci ñi wattu xadis yonent sàmm ko ci la bokk Abdullah ibnu Omar Abdullah ibnu Abbas Abdullah ibnu Talhata Abdullah ibnu Zubayr ñooy ñeent yi nga xam ne lu bari ci xadis ci ñoom lañuy dellu pour sisal ko ci yonent bi wa fi riwayatin lil Buxaari qaala ibnu Uyaynata fa qaala rajulun min al ansaar fa raaytu 9 awlaadin kulluhum qad qara'u al Qur'an yaani min awlaadi Abdullah al mawlud ñu nett li jëlee ci Buxaari yi nett la ñu jëlee ci ibnu Uyaynata mu ne benn waay ci lansaar yi nett ne waay jooju yonent ci defaloon loolu ci doomam yi mu ne gisal na ko juróom-ñeenti doom yoo xam ne ñoom ñëpp jàng nañu alxuraan mokkal ko te ñoom ñëpp doomi Abdullahi moomu ñu doon jàng sànq ci la bokk kooku bàyyam tuddee Abdallah moo jur juróom-ñeenti xale yoo xam ne ñoom ñëpp mokkal nañ alxuraan loolu yëpp ngir barke ñaan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amiin incha allah jërë ngeen jëf amin ya rabbi jërë ngeen jëf mu nekkoon darsu Riyadu Salihin ñu àndoon ci ak Cheikh Mouhamadou Mahi Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass bu jàngale Riyadu Salihin moom lañ doon ànd ak jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah. لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.